Salam alaikum, nuyu na len, j'espère que yene ci jamm. Gis ngeen xalé bu jigen bobu di dugg sama copine la. Amna keneen ku nekk ci biir, li multi service la. Ñom ñaan ñi ci nekk ñep sama copine lañ. Vous voyez yene xol len rek. Après mu am ben client bu dugg ci. Légui sama copine bi mom néna ki dafa dugg ci rek commencer di agiter wu. Di agiter wu té daf ko jaawale rek waxu xawma ban tour néna mu commencer di agiter wu nan ko tuduma non gis nga ni muy yëngalé loxey lutax nga may wax lool affaire yoy non en plus di gëna djégé porte bi néna ci la xélam ñaaw mu verrouillé porte bi ci biir waji nak xamul won né verrouillé na porte bi té comme vitre bi tenté la waji gisu len tu comprends légui nak ci dugg mu djé dugg non mo tok sama benen copine bi nga xamné sama meilleure amie la mo taxaw ci wétu porte bi mom waji gisugo mais mom xelam dalul mais yeen djel len sen temps rek ngeen xol vidéo bi bu baax non dekk bi worul worna yalla c'est malheureux li gis ngeen numu taxawé ci wétu porte bi voilà dafa né daf sama copine bi néna daf ko laaj ndax riya amna mu nako amul bobu légui muy chercher ay excuse wax lu né xol len wa ki bonne façon nit la ki moy imbécile légui xol len rek instant bi lu né mënon na xew bu fekkonté né verrouillé porte bi légui sama copine bi il a fallu mu déclencher alarme bi ci la waji gawantou genn ay lidi gis ngeen waji jaati bi guenne lu ne mënon na xew bu fekkonté ni verrouillé porte bi il a fallu mu déclencher alarme bi ci la waji gawantou guenne